bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. bokk yi noo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci jataay bi ak sàkku gi ndax di buntub xam-xam ku ko ubbi ñëpp ameel nañu la ak cant ndax dafa mel ni yàlla xikma bi mu def ci doxinu àdduna mooy lépp luy jariñe tey wala ëllëg dafay tegu ci kaw xam-xam. kon képp ku ñëw ubbi buntub xam-xam ci wàllu gëstu ak di ko laaj mbaa mu di ci yëngatu dafa mel ni kon nit ñëpp ameel nañu ko njukkal ci ubbi googu mu ko ubbi. léegi fan ya ñu weesu kon ñu ngi doon waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. tey di waxoon ci njëlbeen gi ni yàlla bi mu bindee mbindee fii leen bind ngir ñu jaamu ko jaamu googu da daan yónne ay yonente ba mu agsi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi nga xam ne mooy ngeen jëmbindeef di mu jóg yonente yi li nga xam ne moom la andi ci la tax ak nit ki nekk ci àdduna ak ci àlaxira ci biir xam li mu andi nag jàng ay jaar-jaaram ci laa waxe ni saxaaba yi ak ñi jëkkoon a gëm topp nañ dundub yonente bi sallallahu alayhi wasallam tàmbale ko ci ak juddoom fam jaar di nàmp ak la fa xew fi mu jaar ci ak ngoneem fam jaar ci tàmbalim yëngutoom ci wàllu ko àddina mi wàllu commerce ak di sàmm ak yeneen da ci aju loolu lépp la ñuy ci jublu mooy da di léppam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngale la moom nit war na caa mën a jariñoo ñu waxtaane woon ci jamono yi ñu weesu yonente bi ak njëlbeenu wooteem ak saxaaba yi ko jëkk gëm ak li ñu daj ca gëm ga ñu ko gëm ca bunduxatal yooyu ñu ne doon bunduxatal kon tey dañuy jàll ci ni bunduxatal yi yemul rek ci jëmmi saxaaba yi ko gëm waaye jëmmi yonente bi ci boppam moo jëkk a jànkoonte ak bunduxatal yi ñu ko daan bunduxatal ak coono yi ñu ko daan sonal loolu lépp ab jullit di ci jànge ni adduna li yàlla di wax ci alquran ni fasiru fil ardi fanzuru na ngeen di dox ci suuf tey setantal kayfa kaana xaaqibatul la ci teg mukazzibina wala munzarina muy tekki ni doomu aadama jamono bu ne war nañ xool dox yi nu ña ko jiitu woon fépp foo xam ne nit jaaroon na fa jàll boo fa jaaree mu wóor la nga jàll ndax walan tajida li sunnatillahi tabdilan comme ni ma ko waxoon ci ginnaaw fépp foo xam ne nit jaaroon na fa am ay pakk ci yoon wi mu xam ne bu fa jaaree pakk yaa nga fa di ko xaar ndax walan tajida li sunnatillahi tahwilan te it yoon woowee nga xamante ne mooy yoon wi yonte bi doon woote saxaaba yi gëm ko jànkonte ci ak lañ ci jànkonteel ba jamono bii ñu toll yoonu yàlla fa mu nekkoon fa la nekk képp ku jóg jaar ci yoon wi lu mel ni loolu ñu doon jànkonteel da nga ko jànkonte waaye nag bu fekkee xam nga fii ñu jaaroon ak nañ ku muñe woon ak résultat yi ca mujj dana la mën a dimbale ba loo mën a jànkonteel da nga ko mën a muñ tey xool résultat ba ci war a mujj loolu kon ci xikma bi tax ñuy nettali bunduxataal yi ñu doon bunduxataal saxaaba yi ak di ko bunduxataal yonte bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk léegi kon wax naa lu bari ci ay saxaaba yoo xam ne jaar nañ ci ay jaar yu bari ñu bunduxataal leen sonal leen waaye yemuñ foofu dañoo àgg ci jalgati jëmmi yonente bi ci boppam jaar nañoo moom ci ay béréb yu baree bari ci wàlli bunduxataal ndax dem nañ ba lañ doon wormaal ku si néew di am lu ñuy ragal ci lu ñuy wormaal ci Abu Taalib bàyyam bu ndaw boobu ak di ko ruuse soxnaam soo suñuy wax soxna Xadija yëpp dañoo dem ba xaw koo bët àgg nag ci bëgg a faagaagal jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ni kon xurey sin mboolem lam doon moytu dafa mujj daanaka bàyyee ko kañuy wax Abu Lahab tam mu doon bàyyam bu ndaw ndax mook bàyyam ñoo bokk benn baay doomi Abdul Muttalib la ci ñi gënoon a metti ay jëflante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk kenn la ci kilifay Bani Hashim lañ ña ca des daan ragal ña ca des la ñu daan ragale ku si néew sax fekku ci woon Abu Lahab moom loolu amutoon dara lu muy ragal mu doonoon noon bi gën a tar ci noonu islaam yi ak noonu islaam noonu it ku dugg ci islaam taxawaay bi mu taxawoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na luñ ca leeraloon ca lam waxoon ca jataayu Bani Hashim ba ak lam defoon ca kaw Safa muy bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wootee ba mu waxee ba noppi Abu Lahab moo jëkk a tontu ne ko tabban laka yaa Muhammad ali hada jamaatana ndax di nga nuy woo dara taxul nga du ñu dajale lu dul lii
loolu romboon nañ ko. Abu Lahab dafa mayoon ñaari doom, am na ñaari doomam ku ñuy wax Utba ak Utayba, ñoom la dencaloon ñaari doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ñuy wax Ruqayya ak Ummu Kalsoom jëkk ñuy yónni yonente bi. ñaari doomam yu góor yooyu ñaari doomi yonente bi la ñu dencoon jëkk nubuwa gi di ñëw. waaye bi yonente bi wootee yonente gi la digal doomam yooyu ñu fase ñaari doomi yonente bi yooyu ñu yoroon ba dañoo mujj fase leen. bi Abdullahi faatoo, Abdullahi mooy doomi ñaareelu doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu faatoo Abu Lahab daf ci am mbégte lool daal dem ca mushrikoon yi Xuraysin ya di leen bégal ci ni leen Muhammad léegi abtar la. Abtar nag mooy ku amul dara lu tax ci moom, léegi lim amoon lépp faatu na, moom rekk ci des. waxoon nañ ci ginnaaw it ni Abu Lahab daf daan topp ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoy aj ak ci marché yi ngir di ko weddi, ndax yonente bi mu woowaa Qurayshin li man lépp mu def ko te wuy si wuñ ko, da cee boole woon aj bii nga xam ni moom la arab yi baaxoo woon aj si ci Makka ak marché bi ñu daan wax marché Ukaad nga xamante ni fu ab arab nekk daana fa jóge ci at mi di ñëw ñu defa daje mu doon marché bu xumba xumb. yonente bi dañu woon naa jël occasion boobu pour giir yi arab yi fi daje ma dem di wax ak ñoom ci yonente gi ma yàlla yónni. waaye Abu Lahab la doonoon ab liggéeyam jaraloon na ko bàyyi liggéeyam bépp topp ci ginnaaw yonente bi. saa bu waxee ba ñooñu nar koo gëm mun leen day fan li muy wax dëgg, dafay dëkk ak ay mbokkam bàyyi leen, yàq na fi diggante jëkkër ak jabar, yàq na fi diggante doom ak baay, yàq na fi diggante mag ak rakk, maanaam wax a wax daal wax yu ñaaw a ñaaw di ko toppee yonente bi noonu ci jamono yi aj yooyu. ci biir loolu it Abu Lahab mi ngi amoon soxna suñuy wax Ummu Jamil. Ummu Jamil moom Abu Lahab gënu ko woon a bañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. lu yonente bi daan def ci ay lu Abu Lahab daan def ci ay métti digganteem ak yonente bi rek soxnaam soo si ñuy wax Ummu Jamil daana def lu ko jege mbaa lu ko raw ci sonal yonente bi. daan jël ay dég di seet fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar ci guddi gi jógee këram jëm ca Kaaba ga mu di fa teg ay taxas ngir bëgg lëndëm gi bu ñëwee taxas yooyu man koo lor. loolu Ummu Jamil daana ko def. moo tax alquran ni ba muy wàcc di dal ci kaw Abu Lahabin dane tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sa yasla naaran zaata lahab daal ni wamraatuhu xammaalatul xatab. soxnaam soosu nga xamante ne moo doon xammaalatul xatab bi léegi moom moo doon Ummu Lahabin. soxnaam soosu mooy Ummu Jamil. dafa doonoon ku ñaaw aw làmmiñ moom Ummu Jamil moom, lu ne daana ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko fenal, di ko duural, di taal sawaraw fitna ci digganteem ak nit ñi, di jeqi ay xare ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu moo tax alquran di ko wooye xammaalatul xatab. bi mu déggee aaya boobu wàcc ci moom ak ci jëkkëram Abu Lahab dafa daal di ñëw ci yonente bi daal di mer. mi ngi fekk yonente bi toog fa Kaaba ga ànd ak Abu Bakar mu ñëw yor aw doj wu mag. waaye ba mu ñëwee yàlla ci boppam moo tëye ab gisam ba gisul jëm yonente bi. ñëw na ba tiim ko mook Abu Bakar te gisu ko. mu ni Abu Bakar ana sa àndaale bi daal taxaw wax lu ko neex ni su ma ko fekkoon de doj wi dinaa ko nangam taf boobu mi ngi tiim yonente bi sama waaye nag yàlla moo gumbaal ab gisam ba gisul yonente bi. ba Abu Bakar bi Ummu Jamil wëlbati ko dañu waaw dañu yonente bi ndax gisu la. yonente bi ne ko yàlla moo gumbaal ab gisam ci noonu. dem na ba tiim ko mu dend ak Abu Bakar te gisul yonente bi. Abu Bakar la gis ni ko am na sa àndandoo ba. Abu Bakar ni ci yàlla mu ne ko su ma ko fekkoon sama doj wi ci kawam la jëm. ba bi mu wëlbati ko Abu Bakar dañu yonente bi xanaa dafa laa gisut. yonente bi ne ko yàlla ci boppam moo gumbaal ab gisam ci noonu. mu daan wax ni man de ab woykat laa te woykat kuñ war a moytu la ndax Muhammad ab woykat képp la moo tax muy indi ay sajon
di nu saaga maag suñu jëkkër sama jëkkër waaye daal di woy aw woy daal di ne muzammaman asayna yonente bi lañ daan tudde muzammaman asayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna loolu dafa mel ni dafa jubloo fayyu aaya bi wàcc dal ci kawam moo borom këram muy tabbat yadaa abii lahab mu jubloo wax ne Muhammad ab woykat la te may itam ab woykat la daal ne muzammaman asayna muy mooy nañu kii di muzammam te yonente bi lañ daan waaye muzammam wa amrahu abayna mbiram bañ nanu ko wa diinahu qalayna diineen it bañ nanu ko daal di wëlbatiku wax nañ ni bi mu ñëwee ba tiim Aboubacar dani ko sa àndandoo bi daf noo ŋàññi maak sama borom kër Aboubacar ni ko laa wa rabbi haatihi l bunya ni ko giñ naa ne ŋàññiwu la giñ naa ko ci borom néeg bi ni sama àndandoo bi ŋàññiwu leen maa yantiqu bi shi'r wala yatafawwahu bi ndax kooku di lu ab woykat buy wax ay woy mbaa muy wax lu ci jëm mu ni ko danga koo dëggal Abu Lahab loolu lépp mi ngi ko daan def te fekk ne day bàyyi taxu yonente bi la ndax mook bàyyam bokk benn baay dëkkam di ab dëkkandoom ndax këram moom Abu Lahab ak kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo taxoo woon nii waaye noonu ko Abu Lahabin daan lore noonu la ko dëkkandoo yi ci desit daan lore moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam Ibnu Ishaq wax na ni mbooloo mi daan lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci néegam ci këram Abu Lahab moo ci jiitoon ak al-Hakam ibnu Abil Aas ibnu Umayya ak Uqba ibnu Abi Muayyid ak Adiy ibnu Hamra as-Saqafi ak ibnul Asda al-Husali te ñoo ñëpp ay dëkkandoom lañu woon waaye kenn ci ñoom muccut nee na am na ci ñoo xam ni dañu daan fekk yonente bi di julli ñu jël am sebburit xëpp ko yonente bi daan def saa buñ ko xëppee sebburit moomu mu wut ab bant falan ko mu génn ba ci buntu ba rek mu bàyyi ko foofu di leen wax ni leen yaa bani abdi manaaf yéen bani abdi manaaf lan mooy gi xeetu dëkkaale gi ngeen dëkkaale ak man gan xeetu dëkkaale la bu masaan di génnee sebburit mi ngi ko tuur da leen di wax leen yéen doomi abdi manaaf ana gi xeetu dëkkaale gan la Uqba ibnu Abi Muayyid ku taraloon la ci aw doxiinam diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam Buxaari yu jële na ci Abdullah ibn Mas'ud mu wax ni yonente bi mas na julli ci kaaba gi Abu Jahlin ak ñeneen ñu ci ay mbokkam yu fa toogoon ay mbokkam toogoon ci wetu kaaba gi ñenn ñi daal di wax ña ca des ni leen ànd kan mooy andi seburitum gileem gële ñu rayoon am ku jóg dem jëli ko ñu xëpp ko ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka ko jëli mooy Uqba ibnu Abi Muayyid bañ ne kan mooy jëli sebburit moom moo dem jëli sebburit moomu bi ñu fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di julli mu xëpp ko ñu taxaw ñu ñëpp di ree ba doomam ju jigéen Fatima moo ñëw jël ndox jël leneen setal ba mu set waaye yonente bi fa mu sëggoon mënutu na siggi ngir tax yooyu ñu xëppoon ci kaw Umayya ibnu Xalaf daana def bu gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy piis ngeleju ko maanaam am lu muy système yi muy def ci làmmiñam ak ci ay bëtam ngir di def xeetu sabote dafa mel ni moom yi muy Umayya ibnu Xalaf moo tax aayab alquran wàcc ni waylun li kulli humazatin lumaza ibnu Hisham wax na ne humaza mooy kii ŋàññ nit ki ca kaw ñëpp di ko dégg bu dee lumaza nag mooy ki nga xam ni da leen di ayibal ca suuf xeetu kii la daal xeetu ayibal yu nekk ca suuf ak lor yu nekk ca suuf mooy lumasa ibnu Hisham noonu la firee ñaari baat yooyu ku ñuy wax Axnas ibnu Shariq as-Saqafi bokk na ci ñi daan tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko lor di ko sonal moom itam moom la alquran melal ci juróom-benn melo yi mu wax ni wala tuti kulla xallaafin mahiinin hammaazin mashaa'in binamiimin
mannaa'in lil xayri mu'tadin asimin utullin ba'da dhalika zanimin. juróom-ñeenti melo yooyu moom Axnas ibnu Shariq la ko alxuraan melal. Abu Jahlin daana ñëw Yisaa di déglu alxuraan ci yonante bi di déglu li muy jàng waaye da koy déglu ba mu neex ko mu dem waaye du ko gëm du ko topp, du ami teggin du ragal yàlla di lor yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak ci jëf. bu fa jógee dem di tiitaru ci kaw nit ñi moom la alxuraan di wax ne fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. ba mu ko jëkkee gis muy julli ci xaram bi la ko tere ne ko bu ma la fi rombati nga di fi julli ndax julli gi ngay julli bokkul ci li diine ji ñu fi xamoon. benn bis mu romb ko muy julli ca maqaama Ibrahim mu ne ko Muhammad néew ma doon bu fi julleete daal koy tëkku ko tëkk gu tar gëdd ko. bi mu ko tëkkoo yonte bi daal di koy gëdd moom itam mu ne ko yaa Muhammad bi ay shay'in tuhaddiduni yow loo may xuppe ne ko yow maa la ëppale fuuf mbooloo fii ci xur wi ñu nekk xuru Màkka wi maa la fi ëppale mbooloo ana loo am ba tax nga di ma xupp. nee na yàlla wàcce aaya ni fal yad'u naadiyahu sanad'u zabaniya na woo mbooloo ma muy woo ñun danañ woo malaayika yi sawara. kon loolu aaya boobu ci Abu Jahlin moom yi la wàcc ci xuppante gum doon xuppante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xam na benn bis mu ñëw jàpp ñaari cat yi mbubbi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam poñe ko ba bët yi xaw a génn. yonente bi ne ko awla laka fa awla summa awla laka fa awla mooy tuskare ñeel na la tuskare ñeel na la tuskare ñeel na la. mu ni ko ndax da nga may tëkku ne ko wallaahi yaag sa borom dara mën a leen ma ko ndax fii maa la fi ëpp mbooloo ëpp la fi aw nit. Abu Jahlin ndof googu mu continué woon daf ko continué muy gën di dolli ko. Muslim jële na ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni Abu Jahlin dafa taxaw ne waaw yéen da ngeen di bàyyi Muhammad fa mu toll rek muy ñëw di fëtam kanamam gi ci seen kanam ci fii ci wetu Kaaba gi comme ni muy jullee bu sujjootee man kanamam gi muy fëtam ci suuf si ci seen kanam da ngeen koy bàyyi rek mu continuer ci. ñu ne ko waaw mu ne giñ naa ci Laata ak Uzza ni su ma ko gisatee mu def ko dinaa dëgg aw loosam te danaa ko fëtam kanamam ci suuf si. nee na mu ñëw fekk yonent bi di julli mu ñëw ba mu demee ba bëgg a dëgg ci loosu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu gis mu jékki-jékki di arrière mel ni ku tiit xamuñ lu ko tiitloo ñu laaj ko ne ko waaw lu mu doon mu ni leen damaa gis lu mel ni ngaareel sawaral dox sama diggante ak moom ak boroomi laaf mu ne lu mel ni ngaareel sawara laa gis mu dox sama diggante ak moom ak ay jëmm yoo xam dañoo am ay laaf nga xam ne bi muy arrière nit ñi xamuñ lu muy arrière waaye bi ñu ko laajee dañ ne li ma gis daal lu mel ni ngaareel sawara lu rëy moo dox sama diggante ak moom ak ay jëmm yoo xam dañoo am ay laaf waaye booba ginnaaw bi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bu ma jegee woon rek malaayika yi dinañ ko jël cër par cër maanaam lépp mu lañu jël la yar ko fañ daan wax kër al arxam bi bundu xataal yi mettee yonente bi fa ñuy wax kër al arxam ibnu abil arxam fa la nekkoon kooku ak kër la gu nekkoon ci kaw safa mu daan def ñaare ku fay dugg sax da ngay làqatu ko fay dugg ndax bundu xataal yi metti ndax kuñ seen nga fay dugg rek ñu dal ci sa kaw taamu di laa sonal ci wax ak ci jëf moo tax daw fa dajeeg ñoom ci ludul ak làqatu ndax leeroon na ko ni bu fa dee dajeeg ñoom ci lu nit ñi gis moom yéefar yi danañ dox digganteem ak ndaje yooyu muy def jiisaa ci biir xur yi lañ daan daje di fa julli ndànk kenn du leen yëg waaye yéefari xuree sin di leen ŋàññi Saad ibn Abi Waqaas dóor na ci benn waay ba tuur deretam mooy deret ji njëkk a tuur comme ni ma ko waxaan ci ginnaaw ci islaam léegi nag bu ndoxtaal yooyu bi mu taree ba tar moo waral yonante bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ñu gàddaay dem Éthiopie mu xamal leen ni leen Éthiopie day ab buur nga fa boo xam ne am na diine jum gëm foofa kenn du fa tooñ kenn ci kanamam na ngeen fa dem làqutu ji fa
kon digal li nga xam ni moom la yonent bi digle ñu gàddaay dem Éthiopie. léegi Éthiopie am na ñaari gàddaay yoo xam ne saxaaba yi gàddaay nañ ko dem fa ndax dañoo jëkk a gàddaay dem bañ demee am fa ab diir ci xisatul Gharaniq boobu ñu nett li di wax ni yonent bi muy jàng suratu najmi ba agsi ci afara'aytumul laata wal uzza wa manaata saalisata al uxra ñu ne seytaane dafa sànni ci gémmiñam ci làmmiñam mu wax ni tilkal gharaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja léegi yéefari Màkka yi bi ñu déggee mu mel ni dafa tagg laata wal uzza bi mu demee ba agsi ca sujjóot ba ba mu ne fasjudu lillahi wa'budu ba mu sujjóotee yéefari Quraysh musrikoon yëpp dañoo maase sujjóot ànd ak moom daal ni ko nag li nga doon bañ mooy lii ñun liñ bëggoon mooy suñu xërëm bii nga gëm ni mën na dara ca yàlla ginnaaw nag reconnaître nga nu ko léegi nangu nañoo ànd ak yow boo sujjóotale te yàlla ñu mën a sujjóot ànd ak yow léegi nag loolu xissa boobu moo tasaaroo ba am ña demoon Éthiopie dégg ko dégg ni yéefari Quraysh yi léegi jëbbul nañu ànd ak Muhammad loola moo waraloon ñu ñibbisiwaat bi ñibbisee ba jub Makka biñ laajee ñu xamal leen ni leen demeewut noonu léegi kon al hijratul ula ila habasha mooy loolu kon gàddaay gi ñu ngi ko def ci rajab ci juróomeelu atu gàddaay gi juróomeelu at ci nubuwa gi bi nubuwa gi amee juróomi at ci lañ gàddaay ci la première mbooloo ci saxaaba yi gàddaay dem Éthiopie ña jëkk gàddaay dem fukki góor lañu woon ak ñaar fukki góor lañu ak ñaar ak ñeenti jigéen Usmaan bun Affaan moo doonoon seen njiit ñoom ñu ña gàddaayoon dem Éthiopie mi ngi àndoon nag soxnaam Ruqayya mi doon doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi wax na ci ñoom ni ñooy kër gi jëkk gàddaay ci yoonu yàlla gannaaw Ibrahim ak Luut ñoom gàddaayoon nañ ngir jëm yàlla waaye nag Usmaan ak soxnaam soosu di Ruqayya doomi yonente bi ñoo jëkk gàddaayaat ci diine yàlla ginnaaw ñaar ñooñu loolu yonente bi wax na ko ci ñoom bi ñuy demit dañoo rocciku ci guddi ci heure bu lëndëm lañ rocciku ngir bañ yéefar yi yëg leen di leen dogale mbaa ñu di leen gàllankoor ci dem googu ñu war a dem léegi ñu rocciku ndànk dem yàlla dogale leen ñu fekk ca tefesu géej booru géej gi ñu fekk fa ñaari gaal yoo xam ne gaal yi commerce lañ ca lañ dugg ñu yóbbu leen Éthiopie ginnaaw bu ñu leen yóbbu bañ àgg Éthiopie ginnaaw bu ñu déparé ba noppi la ko waa Quraysh dégg ni am na mbooloo mu bokk ci niti Muhammad yu gàddaay jëm Éthiopie ñu génn di leen toppi moo tax mbooloo génn di leen toppi waaye bañ demee ba ci tefes ga fekk dem nañ ñooñu bañ àggee Éthiopie ñu fonk leen teral leen ñu nekk fa nekkin wu rafet benn jafe-jafe amuñ ko fa waaye li leen tax a dellu si mooy sujjóot boobu bi ñu déggee ñu ne léegi yéefari Quraysh yi jëbbul nañ te jëbbulu ga dañoo déggee xibaar bi nu mu demeewut ndax bi mu jàngee ba agsi ci ñaari aaya yooyu dañuy wax ne seytaane dafa sànni ci aw làmmiñam loolu ay yii may nettali nii dafa am nekk ci lenn ci tafsir yi ndax boo demee ci tafsiru Ibnu Kasir ci mujjug xaj ji surtout xaj ji day wax ni wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiin illa ida tamanna alqa sheytaanu fi umniyatihi fa yansaxu allahu ma yulqi sheytaan summa yuxkimu allahu ayatihi aaya bi noonu la waxee ni yonente bi musuma yónni benn yonente mu jëkk la moo xam ab nabiyu la wala ab rasul la te du am na ay mébéti boppam comme yonente bi lim amoon ci yéene ci yéefar yi gëm mébét yooyu mu doon mébét ba bëgg ko ci xolam ba ëpp moo waral seytaane ñëw jaar ci mébétam yooyu ba tàbbal ci lam ci tàbbal aaya bi noonu la waxee daal ni waaye nag la ca seytaane tàbbal yàlla dana ko dindi ba mu set mu bàyyi fa ay xereñam maanaam tafsiru Ibnu Kasir ba bi mu agsee foofu dafa andi ni ci alqa sheytaanu fi umniyatihi daal di andi ni yonente bi suratu nañ mi wàcce ba mu agsi ci afara'aytumul laata wal uzza wa manaata thaalisata al uxra léegi seytaane dafa def ci làmmiñam mu ni tilka al gharaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja léegi loolu yi ci la yéefar boobu ñuy wax Salman al Farisi yi occasionné Salman Rushdie mi bindoon ay jamono ca ginnaaw te Imam Khomeini doon ko tëkku ci la occasion ni léegi moom jàng na lu bari ci tafsiri alquran yi ñu wax ne Muhammad
daana wax aayay alxuraan seytaane occasionné ci ñëw wàccee ay aaya ginnaaw bu mu wàccee aaya yooyu ñu dindi ko sànni ni li seytaane ko ci def bokkul ci li yàlla waxoon mun nag ginnaaw loolu am na te mi ngi ci tafsir yu mag yi nga xamante ne diine islam danañ ci sukkandiku kon amuñ sikk ba fii nu toll ni alxuraan am na ci ay aaya yoo xam ne seytaane moo ko ci def loolu mooy téereb Salman Rushdie boobu ñu daan wax al ayatu seytaan yi lañ ko daan wooye te imaam Khomeini déclaré woon ni ku ko rey rek ay millions ngi ma teg ngir ñu fayal la ko ndax ab jullit bu murtad dañ ko war a rey te kii 12 pays européens yi déclaré woon ne léegi imaam Khomeini dafa mel ni dafay soññi terroriste yi kon ñu itam nañ xeex ak moom xeex bi ñu xeex ak moom mooy nañ dagg suñ relation diplomate ak Iran muy loolee xewoon ci jamono yaakaar naa du ñàkk ngeen dégg waaw loolu day dugg ci biir xisab Gharaniq boobu moo war foofu la Salman Rushdie occasionné pour yàq-yàq googu mu doon yàq naka noonu ñi nga xamante ne dañoo gàddaayoon dem Éthiopie biñ déggee loolu ba ñibbisi biñ ñëwee ba jub Màkka lañ laaj ñu xamal leen loolu amut ay jaawale la ñu am ak réccu lool ci ñëw gi ñu doon ñëw